mooy kilifa diine yi dañ koo ñaanoon ca mois de mars ne ko bàyyil mu ne ku ngeen di ñaan nekku fi waaye ku ngeen di jox ndigal mu jëfe ko moo fi nekk. ba loola amee sëriñ Muntaxa Mbàkke wax ko ne ko man de Ousmane ameel naa la bor te sëñ Muntaxa de mooy sëñ Touba ku mu ameel bor dana la fay. ma toog di seetaan Ousmane Sonko bërki démb mu ne maa ngi ñaan sénégalais yi soit bii ma def muy Bassirou Diomaye Faye nañ ma ci fekk si dafa ñaan comme ni ko sëñ Muntaxa ñaane woon waaye ma gis sénégalais yépp di ko tontu rek te bàyyiwuñ xel liñ ko tontu ñun amuñu luñ lay may danga ñuy digal rek koo joxoñ ñu dem fa muy baat ba mu tontu woon sëñ Muntaxa sénégalais yi di ko tontu kon sëñ Muntaxa fay na ko borom ndax su fekkente ne kilifa diine yi dafa jekku état bi moom kilifa diine ne ko ñaan naa la mu ne bul ma ñaan digal ma rek ma def moom bu toogee wax sénégalais yi ne leen ñaan naa leen ñu ngi koy wax Ousmane amoo fi koy ñaan koy digal mu def nga fi am te insha allahu sa ndigal loolu 14 régions Sénégal yépp danañ ko jëfe mooy taxaw jël bulletin Bassirou Diomaye Faye wote ko sans xalaat sans doute sans dara parce que xam nañ Diomaye nag Diomaye mooy Ousmane te Ousmane mooy Diomaye kon nag ñoom ñaar koo ci jël rek jël nga ka ca des te nag yonente yàlla Muusa ba muy wax yàlla ne ko defal ma sama rakk ji muy Haaruna ab yonent la ko yàlla waxoon rek la ñuy wax xat ootita soo la ko yaa Muusa jeex na Diomaye moomu nag yàlla dafa dogal Ousmane la ñuy wax Zil Nooreyni borom ñaari leer yi moo ne mënoon nañ ko wax borom genn leer gi de waaye borom ñaari leer lañ wax kon nag ñaari leer yi boo ci topp rek ci Ousmane lay delloo benn leer gi boo ko toppee mu yóbbu la ci Ousmane Sonko beneen leer gi boo ko toppee mooy Diomaye mu delloowaat la ci Ousmane Sonko ndax mooy borom ñaari leer yi Diomaye nag dafa am lu ci am loo xam ne dama bëgg sénégalais yëpp bàyyi waale ko xel ndax bulletin bi gis naa ne amul lenn luñ mën a tudd ne lii mooy bulletin Diomaye Faye moo nekk ca bulletin ba comme ni ñi mën a waxee bopp fas wi nga xam ne dañ naan moytu leen bulletin bopp fas woowu baaxut amuñu ñun mandarga waaye dafa am mandarga moo xam ne moo doy mandarga mooy mbooleem candidat yëpp ñaar fukki candidat yëpp ka ca am sikkim ba rek bàyyi sikkim bi rek mooy Diomaye kon maire yeeg paa yeeg ñii doog a wateeg borom bët yu naqari yeeg ñëpp rek ab sikkim neex naa xam candidat yi ñaar fukki yëpp bennum Pape Djibril laa ci gis moo yor as sikkim su toll nii te dinaa ko wër ba gis ko wat ko waaw campagne bi moom xam naa fu ñu daje maag Pape Djibril dinañu bàyyee suñu sikkim moom ñoo ko moom waaw loolu na leer nañ waaw Pape Djibril jox naa la ultimatum 24 heures sikkim bi na dañ waaw candidat yi ci des yëpp ñii la def lu rus mennum Diomaye moo ci yor ay faas na ngeen ko xàmmee borom faas yu jekk yi rek kooku mooy Ousmane ko ko wateel nga Ousmane Sonko te nag dafa am lu ci am lu baatine mooy turandoom sëñ Bassirou ay faas lañ ko doon xàmmee boo déggee buñ la joxee junni nga ne ñi naan la jox ma bas ñi naan mooy junni sëñ Fallou moo daan tooñe sëñ Bassirou bas ndax dafa am ci këyitu téeméer wa jamonoy sëñ Fallou dafa am paa buñ ci defoon bu am ab sikkim bañ ci defoon nag sëñ Fallou xool ko di tooñ naan borom sikkim bi sëñ Bassirou la looloo tax mujj ñi naan junni ku ne koo ne bas rek ñi xam ne junni ngay wax kon turandooy Diomaye Faye ci boppam ab sikkim lañ ko daan xàmmi ko mooy sikkim bu jekk ba kon nag Bassirou Diomaye Faye bulletin sénégalais yëpp nañ ko xam ne kuy wate rek wateelal borom sikkim bi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. محمد فرد يفوق تسمية وفاق جمال والهدايا مغنية